salaamaaleykum kay son maabu bi génn na kurus rek laalal ma semi yéen ñi doon commentaire di jàng saytaane foog ne maabu da koy gaaruwaale yéen ñi doon bind di xas maabu lu ne ngeen ko koy wax te fekk maabu moo gën seen ndey gën seen papa ñaar ñii seen marketing la ñuy def gis ngeen ñaar ñii li ñuy def xam nañ ko bu baax ñaari taat yu miinante waxoon naa leen ko bu ngeen mënee déglu du ngeen jum waxoon naa leen ngeen génn ci rus ngeen da ngeen yàgg rus nag da ngeen yàgg rus mais fii moom maabu la nga fa way moom mënoon nga koo vocal Mia rek yéen ñaar kese ngeen xam ko yéen ñaar nag seen sëy du yomb ndax 3 di force ngeen am faaw Mia keneen takkaat ko ñam ko fase ko nga doog koy mën a takk loolu la l'islam wax 3 fois ngeen tas faaw Mia dem sëyee keneen koo ko bàcc ko fase ko yow nga mën a duggaat noonu la affaire bi demee la nga fa way mënoon nga koo vocal gars yi rus ngeen de waxoon naa leen ñaar ñi dañoo bëgganti génni leen ci génni dof doflu chaque jour ma wax leen ñaari digg taat yu miinante génn leen ci ñaari taat yu miinante fu ngeen ko romb dem leen da ngeen yàgg rus ñi doon commenter ñëpp jël naa leen affiché léegi